dogo waxtane ku tedd ki nga xamé ni tay premier aduma wéru koor mom lañu tann waxtane ko ñu bëgg rek yiw ci Sénégal yépp soxna ay dañu lay ziar alhamdullah assalamu alaykum bala may commencer ma ngi nuyo bu baax pape cheikh ñu leen di nuyu yeen wa plateau bi yépp di wax né wax deug yalla nam nañ leen contane nañ ci ñew biñ fi ñew machallah waye dañu gëna contane biñ fi dajé ak suñu sëriñ bi di suñu sang di suñu xarit suñu soppé suñu lepp wax deug yalla contane nañ bu baaxa baaxa baax déggënté nañ sank amna lo xamné juñjuna mako ci nim bëggé ñu tagalé ko ko yëneent ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ay abiyat yo xamné mamam bind nako tagguko yëneent bi sallallahu alayhi wasallam ma sha Allah layla layla la ilaha illallah والأجايب جمعتنا قرب الأبيب وما إليه وصول أنا نفس والآفاق مهما رأيتها كراني فإني كل من بحط بقرب بحط بقرب وقتدمت بزهرة
فيا عجبا من باطنه وهو زائر فالاسماء والاوصاف والكون جملتنا حقيقه عين ذاته ولا وقادر لا اله الا الله لا اله الا الله Yalla yalla la la ilaha illallah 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 ba ya ngay tag yonent bi sallallahu alaihi wasallam ba ya ngi tag yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne nuruhu allahu akbar أول الوجود وجودا بين نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال بين لم يزل نوره بعين الإله في انتقال في الكون بعد انتقال بين شماتا ولديا وتجلى نوره في عبد الإله الآلي صلى الله عليه وسلم عسقت نساء يبتلن أموال له من أجل البحاء والجمال بين قال أمل أرام فالموت أولى من عرام ما قال أهل الكمال صلى الله عليه وسلم أطب الله وصله بالتواب وأني ألا بذاك الوصال كم أتت عب الشاعر ويحبلا برسول يعلو لأعلى المال صلى الله عليه وسلم بين إين في بدن أجوى قد نشعري نتوى أطلع مفاد القال وبداد وطل يتيمة حسنان وما أليت مبرقاء البال دام أملون أدي شعورا أقوى تسعة لم تشط له بشقال جاء أتلق وهي في دار بردان فأتى الحور بعضة بتوالي ينتي الله محمد وأتى قوابل أم عيسى
summa asiyatu atat lil nali wa atatha lam la kushumma tadalla nuru kullu nujumilil mibdale yunti Allah Muhammad wa da'at bidareyni yusufa awbi anmi wa shabi qawlu julli rijale Sayyidina Muhammad wa da'at bidareyni yusufa awbi Renmi wal shabi qawlu julli rijale Nuru shamsin tabajakat ina shamsal Mustafa shacha salam dalali Marhaban bi rabi'i fi'i adana Mustafa al-qalqi wa'wa qadmu risale Yunti Allah Muhammad Sayyidi Ya Rasul Allah Ya Habib Allah Yes Sayyidi Ya Rasul Allah Anta Babullah Sayyidi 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 Ya Rasul Allah As-salamu alayka Ya aynil aqilati tatajalla Yina urushul aqaiqi As-salamu alayka Ya awalan tajalla Yina adaratul qudsi Sayyidi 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 ya Rasulallah As-salamu alayka Ya aynil aqilati tatajalla Yina urushul aqi Sayyidi ya Rasulallah Ya Habib Allah yunti Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalimatul haqq mom djibe rek mi ngi non laj pam da fay dundal xol parce que zikrul ilahi lil qulubi